arabal bi du yàgg ndax fi waxtu wi toll te tànt bi def nañ ko ci aqwaal def nañ ko ci afaal def nañ ko ci ahwaal. aqwaal ji moo doon publicité yeeg télé yi, afaal yi mooy tànt beeg chaise yeeg organisation bi, ahwaal yi nag mooy mbégte meeg guddi gi te ku xool kanam yi xam ni tey xol yi sedd na. di nuyu xalifa bi sëriñ Abbas di ñaan yàlla yàggal la ci kanamu njaboot yàlla yokk sa wér guddal sa fan. bu ma jëlee nuyoom teg ko ci loxoom yóbbaale na képp ku nekk ci tànt bi. nuyu sëriñ kay bi Gajaga Kabir su ma ko nuyoom yóbbaale na képp ku nekk ci tànt bi. bu ma nuyoo sëriñ Cheikh Tidiane Mbay yóbbu na képp kuy soppi. su ma nuyoo sëñ Ahmad Jaxate yóbbaale na képp kuy borom xam-xam. sunu baay bi dafa wax léegi ci kóllëre. gàmm gi genn wàllu bayit lañuy firi mooy gàmm gi mooy ti alhamdulillahi zil ijaadi bul wayagum Cheikh. mu wax ci wàllu kóllëre te Seydi Haaj Maalik waxoon ne fa fil ifaa'i ifaa'un fa awfu wa naqdul ahdi min fi'lil fusuq. wax ni yow mi jël tarixa bi ifaa'u nadrin wa ahdin saahi qaa'idatun qawiyatun min arbaabil iraadaati. ñu ne ko waaw ki génn ci tarixa bi def lu ko neex na ak di fëgg dana mu ni falaa taluumu bi man fii silkinan xaratu wan xaramu anhu min fartil jahalaati. ki dugg génn bu leen ko yedd tarixa bee fëggatu mu wadd. li tax nag sunu baay bi fedd li kóllëre bi yàlla bindee maam aadama tëral ko ca tëraayam boobu xiinu mina dëhri lam yakun shay'an madkuran bàyyi ko fa ay jamono ca la céeli ñëw ci géej ni ko gis na yàlla bind na mbindéef boo xam ni tëraayam boobu bu fa jógee dana ma wàccee ci sama tàgg dana la génn ci sa géej. keroog la iblis njëkk a romb maam aadama tëfli ko ci jumbax tëflit ba dal ci jumbax yàlla ni jibril tonnil bu seeyee àdduna tukki ba mu ko tonnee sànni la tëflit baag tooyaay ba fudd nekk xaj. loolu boo demee ca bopp ruuxul bayaan ca suutul baqara ma ngi koy leeral. li tax xaj di topp nit parce que la mu bokkoon ca jumbaxu aadama balaa tax. li tax xaj du nelaw guddi loxob jibril ba ko laaloon muy loxo malaakaa tax. lu tax mu doon noonu nit ba fu mu ko gisee baw ko seytaane ma génnee ca gémmiñ ko tëflit baa tax. céeli ni jën ñu ñaanuñu def mu ni ko nañ fasante kóllëre bu ñu kenn tàqale. jën ni ndox ñu ñaar damaa bëgg ñu fasante kóllëre ba àdduna tukki duñ tàqale ko. ndox ni jën danaa la bàyyi ngay nooyu ci sama biir di dund ci sama biir te doo xëj ndax kuñ dugal ci ndox te doo jën nga xëj. jën ni ko yow danaa am kóllëre ga ba ku ma tàqale yow danaa xaru mën jën. nappkat ñëw jàpp jën génnee jën fudd seddu guy ni maa ni woon ku ma tàqale ndox ma xaru. moo tax boroom xam-xam yaa ngi wax lu tax yàlla deful rab yi ci biir géej ñu nekk médd te yàlla ne xurima aleykumul maytata araamal nañ ci yéen médd nga génnee jën mu médd nga yóbbu sa kër lekk te yàlla ne araamal naa ci yow médd. lu ko woote léegi mi xar mi xëy dee di médd parce que jën fa muy nekk ci biir ndox rayon solaire yi duñ ko laal te rayon solaire yi ñooy créer toxique bi nekk ci deret ba tax yàlla di araamal médd moo xam dafa dee parce que rayon solaire yooyu ñoom ñooy tax bu dee ci rendi wuñ ko boo rendiwul deret jooju du génn ci jën kenn du ko rendi. jigéen ñi jël jën yu jóge marché waas jën ni duma set mukk tànk ndox ñëwul ndax maa ko fasante woon ak moom kóllëre. ñu waas teg cin la def dawlin ju tàng dugal ca jën commencé yooxu ku ne dégg na bu ñu jëlee diwlin ju tàng ba sànni ci jën na muy def ca la ndox déggee coow la jóge ca ndaara ñëw ñu ñulug jën noppi ni ko yow ndox bañ may lakk foo nekk mu ni ko ca ndaara laa tollu dégg sa yooxu yi damaa naroon a fay taal bi waaye cin lee ma baare. waaye nag jën kóllëre gi nga am ba foo toll di ma xalaat man ndox danaa taxaw foo tëddati yow jën di ndawal man ndox danaa fa taxaw di ñeex ñu ànd ba àllaaxira. kon nag yàlla yàggal kóllëre googu. war a firi nag benn bayit
te mooy alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami mu middina bi wujudil badri dil qadami alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami mu middina bi wujudil badri dil qadami ala xamarin waaye nag tëje ko ci salli ala jële ko ci tëje ko ci badr te ba alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami mu middina bu wujudul badri bële nekk maqaamu hilaal bii nekk maqaamu xamar bii nekk maqaamu badr muy ñett yooyu mu rangaleeg alhamdu ni miime bi nag tëjal leen ma ko xam ne ndax xamdan yu waa fii bi ana amin lana wafurat mu dugal ko ci diggante ñaari xamdu tëje ko miime yi li tax moo doy waa salaatu boobu ñaan googu nit yàlla ñaan na ko ca kaaba ga ca déwén ga mu bëgg a dellu si di ko ñaan malaaka ni ko dimbali ñu bu ko fi jàng ndax ba nga ko jàng ba léegi séddale nañ ko ci juróom-ñaar fukki junni dëkk ci ñaan nga mënut a jeex bi maam aadama ne alhamdulilah xam lan la am fa wajada rahmata min al malaayika moo tax walaw laa kalimatu sabaqat min rabbika la xudiya baynahum fi ma kaanu fi yaxtalifun kon alhamdu jaa ko may maam aadama yonent yàlla ni nuux ni alhamdulillahi alladi najaana min alqawmi zalimin fa wajada salaam ca la amee jàmm jo ko yàlla may moo tax xiila yaa nuux ihbit bi salaamin minna wa barakatin alayka wa ala umami man maak ca la ko yàlla was ne al fulka bi amrina wa waxina fulku ak safina du benn fulku mooy gaar bu ñuy defar ci pareegul tegoogul ci ndox bu tegoo ci ndox dootu tudd fulku safinatu lay tudd biir mooy teen bu am ndox jubb mooy teen bu amul ndox jamono ñuy sànni yusufa ca teen ba booba jamonoy noor la woon du woon nawet moo tax teen ya dafa dëyoon amul ndox moo tax mu ni ci jubb gi waaye waxul fil biir maam ibrahima ni alhamdulillah alladi wahabani ala alkibir ismail wa ishaq yàlla nee na ca la amee lan ca la amee alfidaaw wa fadaynahu bi dibhin azim lu ko may alhamdulilah jaa ko may yontu yàlla daawuda ak suleymaan ñoom ñaar xam nga lu ñu wax alhamdulilah alladi faddalana ala kathirin min ibadihi muminin ca lañ amee xam-xam ñoom ñaar moo tax wa kullan aatayna hukman wa ilma sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di borom guddi gii nga xam ne la waxkat ba wax ka la gën ko ko gën ka gën ka la gën ka ko gën nabee ko gën sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni kat alhamdulilahi alladi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat ni alhamdulilahi alladi lam yattaxid waladan ca la amee maqaaman mahmudan wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan asaa rabbuka yarfa'uka maqaaman mahmudan moo tax waa àjjana bi ñu gisee mujrimuuna yàlla jiital leen safara lañ ca teg mooy alhamdulilahi alladi najaana min al-qawmi zalimin ba ñu réglé ba pare xam nga lu ñu wax ñoom waa àjjana alhamdulilahi rabbil alamin wa qudiya baynahum bil haqq wa qiila alhamdulilahi rabbil alamin noonu lañ toppee sant ya nag muy dem Seydi Xaaj Maalik ni kon war nañoo wax ci Seydina Muhammad kuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yooyu imaam doon wax léegi wafaalu xayran alquran nee na wafaalu juróomi araf la seen tiri juróomi yi jëf leen ci xayran aw yiw moo doo xam ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sauvetage bi bunt bu mën a am te lu am ci leeram la ko yàlla amale ba ci làmp yi di tàkk ci tànt bi nga xam ni kenn ku ne yaa ngi sa morom Serigne Cheikh ni wa xasaa'isal gaadaati wa taaqaati fi salbi wal ijaabi lahul ilhaamu nee na bi ñaari fili courant yi di xeex positif ak négatif nee na gaz di leen jéem a tàqale nee na ca la explosion ba mu amee ca la déclenché di allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka mishkaatin fiihaa misbaah al misbaah fii zujaaja az-zujaaja ka annahaa kawkabun durriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin wala garbiya yakaadu zaytu kamaaliha al-fitriya yudii'u walaw lam tamsashu naar nuurun alaa nuur moo tax moo dañ ni ba bu may tagg Seydina Muhammad nuuru Abdullahi laay indi waaye du ma wax Muhammad ibnu Abdullahi wa innahu id arada allahu nashatana abana min nuurihi mu jëli nuur nga mu jël alhamdulilah zil ijaadi ba mu jeex def ko 46 xaraf awwalu walillahi fil ardi huwa aadama boo xoolee aadama boo ko addadee 46 la lay jox
mu jël alifoog laamuk alhamdu gi ak miimu xinam gi muy aadama mu rëppatal nag ni wa alihi almuhtadina alxiirati alkurama almutami sëñ Muniiru Saar saraab ba mu doon jàng miime ya mu ni wa alihi ñeenti saxaabaam yi la almuhtadina mooy Aboubacar Sadiq ba ñëpp réeree ci Seydina Muhammad génn àdduna ñëpp jaxasoo nee na Aboubacar moo leen tegaat ci raay bi keroog alxiirati kay tànneef te mooy Ousmane Ibn Affan nga xam ne dafa dem ba yont bi am ci moom kersa ndax malaaka yi dañoo am ci imaam Ousmane kersa bis yont bi dafa toog yeelam di feeñ saxaaba bu ñëw toog yont bi bàyyi noonu tànk ba bu Ousmane ñëwee la yont bi jëlaat yéreem wàcce ñu ne ko nabi ku ne ñëw na fi wàcce woo sa tànk Ousmane ñëw mu ne ko Ousmane nii ñu ko rusee malaaka yi sax dañoo rus man Ousmane moo tax ma wàcce sama yel alkurama mu dellu ci Ali karamallahu wajhahu parce que lu tax musta sujootal xërëm bi ko yaay ji ëmbee bu ma saa dem ci xërëm yi day fudd ci biiru yaay ji ba yaay ji du mën a sëgg musul gis awraam moom Seydina Aliyun parce que lu tax xool sa awray bopp day wàññi leer waxuma laak bu keneen nag al mutami siirati mu delloo ko ci Omar wa bin nabi aslama al faaruqu summa bihi kaanal xuruju li naxwil masjidil xarami moo tax mu ni waqad sax haadal kalaam sëñ Muniir nee na foofa la wax ja dëgg rek yonte bi daan wax ne ana madinatu ilmi wa aliyun baabuha man maay buntu xam-xam waaye Ali nay buntu daan wax ne ana madinatul xayaai wa Ousmane baabuha daan wax ne ana madinatu saxaai wa Aboubacrin baabuha daan wax ne ana madinatu sujaai wa Omaru baabuha moo tax moo la li mu jàngale lépp jàngalewul fitu Seydina Muhammad maa kaana taxtaaju tabyina sajaatu ahlal madinati saa layla fa Seydina Muhammad maam aadama leer ga nekk ca ndiggal aadama ñu koy war yàlla ne malaa maam aadama ne yàlla ñii di ma wër ba may wëree mu ne ko leeru Seydina Muhammad moo nekk ci yow sa ndigg mu ne ko ndax mën nga ma koo defal ci sama kanam mu defal ko ci jëb mu ne ko ndax leer dafa jeex mu ne ko am na ñeenti leer yu koy gunge mooy Ousmane ak Aboubacar Omar ak Ali moo tax buy taaya baaraam boobu ngay taayee ci lay symboliser leeru Seydina Muhammad nga lem yeneen ñeenti baaraam mu ñeenti saaba yi keroog bi yonte bi ne ana madinatul ilmi maa ngi ko xam-xam àll yu nay bunt bi Jibril dafa ne cëpp ni ko dama lay laaj fii may wax yow ana Jibril àll ni ko xool naa ko juróom-ñaari asamaan nekku ci xool naa ko juróom-ñaari su nekku ci yow mi taxaw yaay Jibril keroog la ñaari jigéen am doom ci néeg kii jur góor kii jur jigéen ñuy xëccoo kenn ku nekk ni yaa moom ku góor gi ñu ni nañ leen àtte te booba ñu am ilmul ansaab bariwuñu ñu ni kenn fi sës mooy Aliou nañ ko woo mu àtte leen ñu ni lu ngeen jote ñu ni ñaari jigéen ñi kenn ku ne maa moom ku góor ki kii ni maa moom ku góor ki dañ koo jaawale kii ni maa moom ku góor ki seen Aliou ni leen indi leen ma ñaari kopp na jigéen bu nekk jël meewam def ci benn kopp jox ma ñu jël ku ne kopp def ca meew mu teg ko ci balance benn meew mu ëpp doole mu ni borom meew mi kan la ñu ni ko ndaw sale mu ni ko yaa moom doom ju góor ji ndax ni yàlla waxee ci miraas li dakkari mislu hazil unsayayni ni meewum ni góor di ëppale jigéen ci miraas noonu la meewum góor mi muy nàmp gën a diisee meewum jigéen yow yaa moom doom ju góor ji Seydina Aliyun am ndaw soo xam ne dañ koo may jëkkër musa yi ndekete hermaphrodite la loolu moom la wala te wax nguuni ngaana moom mooy ko am ñaari awra arab di ko wax xunsa muskil bu fekkee dafa lënt mu ànd ak jigéen biñ ko booleel moom ndaw sa dem sëy ànd ak jëkkër ja foofu ëmb di foo wax xale bu jigéen biñ ko booleel foofu ëmbal xale bi maanaam moom ëmbal nañ ko ëmbal na ki ma àndal la ndaw sa waxoon jëkkër nijaay bindaam de neen dafa ëmb mu ne kooku affaire am la mu ne ko waaye nee na yaa ko ëmbal mu ne kooku sama affaire
mu ne ko xam nga ni yaay kër gi du ma fi toog mu ne ko kooku moom sa affaire ku ne jël affaire am rek bu jeex tàkk waaw ndaw si daal teg nañ ko tegewaat na ko wala boog kii nañ ko kiyewaat nañ ko Cheikh Mbaye neen dëkk ba day waaji day def loo sàcc ñu sàccaat am ku sàcc nañu sàccaat mu ne ku kii li ma kii woon fii loo fi kii rek ñu kiiwaat parce que boobu de moo gën a woyof moom ndax moom daa noppaliwul jëlee fi jàmbur xam nga dut kenn daf may tooñ toujours nee na benn borom bët ba daa dem ca kaafu jàmbur di sàcc seq ga naka la tijji kaaf gi seq gi cof beneen bët ba des mu ne wuy sama ndey pattati naa ma ne ko gumba naa kay nga war a wax